waa ji moo bëgg a yàq carrière booy te duñ ko nangu xooma naajo ba war naa dimbali booy mbër yi lu dal booy moo la ko teg lu dal booy moo la ko bëgg a teg Ibra naajo fattu nga amel nga jàmm soo yore sa show bis boobu foo ko yóbbu yaa ngi sonal suñu booy sama benn booy fii la dem barki dee boo njaay ñu dam ma benn baaraam bi abu site Ibra naajo sonal nga ñu waaw Ibra naajo waaw Ibra da nga war a tëj nga dimbali booy yi vraiment xam nga Luis Ndiago barki biñ koy intéressé foo xool si ndaw yaram moo def ma ko message wax ma ko moo tax ma ñëw rek pour féliciter sama kul ak li ma ko waxoon yaa ngi dégg mais gis ba mu ñëwee la fa xew mais tey ñu bëri daa am ñoo xam dañu leen condamné mer leen ci loolu noonu ñoom it ngallaawaay dëgg rek ñoom ci seen i fan si leen ba leen di invité soirée mais nañu mën soirée yooyu ndax loolu day yàq seen carrière tey boo xool diggante Luis Ndiago Pokola Ada Fass gis nga barki démb dañ nekkee ci Ibra naajo bi neexul kenn keroog bi nga xamante ne Diop 2 fii takku na fi ñu invité ko soirée ay nitam la ñu woo ay nitam taxaw na carrément boo demee soirée boobu ñu bàyyi la ndax am na ñu la ëpp succès foofu du mosu ñoo dem ci kay soirée yooyu yàqoo fa moo gën a baax nga defaroo fa kon mooy doon soirée yooyu day taaral te il faut que yéen mbëri comme ni ko saa waxee ma ko di jaay borom xel ma sel TV nañu moytu ndiku di dem ci yenn programme yi te ñun ñuy wax ak mbëri tey na leen di wax dëgg tamit leen di leen jay soirée day yàq mbër mayu la dara mbër boo toogee ala boobu la koy parcelle Baye Fall bi Anaconda kenn dégg ko ci dara te pourtant mi ngi ci tanti foo ko seen njaagam la du tëgg bu tëggee kalaamu dem ñibbi dugg këram jàpp ñaamuram fii siati sa ko ci ñaaso doo dégg moo ko kon affaire naaja baag yooyu yëpp day tarrel mbër waaw ngeen góorgóorluwaat baax xool fu ngeen teg seen tànk bàyyi Ibra naaja moom nañ ko bàyyi complètement yooyu baaxul day yàq société waaw lamb moom comme ni ko Makodou Ndiaye waxee borom xel bu sel TV ministre bi dégg nañ discours am gis nañ Malick Ndour te gis nañ ko mu génn def sorte wax règlement yi xam ne loolu la lamb yi bañ loolu la lamb yi nangu waaye aussi tamit ñu xam ne il faut que ñu xam ne mbëri si dëkk bi lañ dëkk ñun si dëkk bi lañ dëkk tamit aussi ñooñu bi ñu jël dogal Gris Bordeaux ñun mooy suñu kilifa bu ci àndu rek kon la ñu wax xëy na Gris Bordeaux moom yaakaar na lépp luy jëmee lamb kanam rek Gris Bordeaux ma nga ca kon bu ñu waxee teg si Gris Bordeaux àndu ci rek kon teg si ba war nañ ko mën a xoolaat jàmbaraat ko quoi tamit lamb tey bu ñu ko jël bu ko ñog-ñogal rek bu ko indi si violence football am na kirim ay an baleeg yëpp am na ay kirim nawetaan da ëpp li ci violence li ci dee si ay doomu aadama yaa ngi dégg kon lamb daa bëri ñu jug di ñu xeex lamb nañ ko defar ba mu teel a commencé teel a tas mais am na yenn heure yoo xam tey nit tey Balla Gaye Siteu mënoo ko tëgg mu bëgg a jeex heure boobu pare ñëwaguñu am loo xam day indi yenn jafe-kil wala ñu taxaw fii ñun la Balla Gaye Siteu par na Balla Gaye pare jox nañ ko victoire loolu du neex kenn